الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله نسأل الله تبارك وتعالى العفو والعافية والسلامة من كل سوء بقي نقول الدنيا di santat borom bi subhanahu wa ta'ala diko ñaan jappandal ak ñeegal ak muccu ci bepp jafé jafé delu ci waat nañ suñu dars al aqida ñu and ci ak al aqidatu tahawiyya ñu nekkon ci aqidatu ahlus sunnati wal jamaah walla mabadi'u ahli sunnah wal jamaah lepp lu amul tektal bu sax bu deugur ndaxte gor gorlu la am lo japp ñom lañ cey tek gannaaw bañu jappé lañuy japp Allahu a'lam mo won la né lam la wax moko tann way fekke ne yalla waxna aya bu leer nagn jaruko sunna jaruko bu de gor gorlu nak lolou mom ap gor gorlu lay dal di firi ci lolou la ci sofat lo xamne dafa leunkelo ak pass pass te leg leg mu doonu deggin nga xamne mu ngi aju ci ap yombal wala ap farata ci digante yoyu la dal di ne muy yap nga gis ne de ko leunkele ak pass pass kon lam la buga wax du ahkamul fiqhiyya dedet daf la bëgg won leneen li nga xamne mom ngay japp ne li moy deug kon cheikh bi neñu mu askanale ko ahlu sunnati wal jamaa mu neñu wa nara al masha ala al khuffayn fi safari wal hadari kama jaa fil athar kon o xole masala fiqhiya la way mom dafa wax ne ñun nak liñu japp liñu japp moy japp baña summi dal daganna nga massa ci ko dalu wi mo xam nak dagay tukki wala tukki wo kutubul fiqh nak dal di ci yatal kagn ngay massa fan ngay massa nyaata fan ngay massa lolou kutub fiqh ñoo ci dal di duggu kagn ngay massa bu fekke ba ngay sol dalu yar ngi andak njap fofu mom leer na moy jël ben bi kagn lay dagan nga massa moy bu fekke li nga sol lap na mana dalu yi der yiñ ko defare lu lap la te neub na lañuy raxas kon gis nañ ben charte bi bam koy sol dafa and ak japp ñaareli charte bi lamu sol dafa lap ñettel ba da neub fañuy raxas li boko defé amna sañ sañu massa kutukiut bis lem may nañ koko
bes ki tukki ñetti fan amna du ko summi bu ñappali toje day japp rek massa fan lay massa moy zahirul khuffaini moy ci kaw dal bi kon masala bi moy lolu waye masala bu lu ko indi ci aqida ah amna sew sew mom la buga joxogn mune amna ñuy massa te soluñ dal amna ñuy massa te soluñu dal mo bugula won nak pass pass bi ci lola bala lolu liko indi li indi massa bi moy ñaari jangil mo am ci ba ci batu arrijlaydi ñaari façon jangin gannaaw ba borom subhanahu wa ta'ala waxe fakhsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum ko qira'a mashura wa arjulakum legi do bugula leralal nak ci lolu motax munela kon dañuy massa ci ku sol dal waye dañuy raxas ci ku solul dal munena ar-rafida mo gisewuñ ko non moy mazhabu shia ñom gisewuñ ko nonu kon lolou day laaj ñu leral pass pass lutax mune ndax te kep ku wuté ak as-sunna al-mutawatira wuté ak mom complètement mune koku war nañ taxaw touti set liñu fas lan la liñu fas lan la budé ci langue arabe manes nako deg budé ci langue arabe manes nako deg ndax dañu wax né atfu bi day delu ci aqrab mazkur li gëna jégé ci liñu tuddu wamsahu bi ruusi kon wa arjuli kum lolu ci langage bi la waye bo delu ci lugha arabia limaza wa khulf wamsahu ruusakum walol bu ko waxon amatul ben jafé jafé parce que fakhsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu ruusakum wa arjulakum lepp day don mansub amul ben problème wayanat bi ruusikum ñu ne ba bobu mana bi deug deug moy il saqu ruusakum bi shay'in min alma mune na ngeen laalal sen bop yi ndox laalal nak defa wutek rag ba rahas imam malik rahimahullah mune japp dañ koy toftali niko alquran waxe lutax mune batu wamsahu bi ruusikum bimu dugal digantel mansubat ci qiraa ñaarel bi ndax inverse bi manon na do fekkone legi mbir mi du alquran dara terewul ci lambeñu arab fakhsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wa arjulakum wamsahu bi ruusikum dara terewuko mansub ak mansub daldi and mais imam malik mo gis na fi liko tere moy tartib
moy liñ koy toftale motax waye tank mom te solo ñu dal dañ ko wara xass ñu ne kon mana aya bi ci arjulikum moy ki sol dal lan la aya bi di joxoñ kon mu ne lolu mën nañ ko déggé ci anam bobu ñaarel bi tax nak mu indi affaire bi deug mu ne ñom dañuy wax ne qur'an sabata bitawatur ñu ne qur'an ba mu wacce yonent bi jangale ko mu ne ñiko deglu dañu bare be weddi ko manatu la ne ne d'accord mais qur'an ni mu saxé ci netti sunna saxé na lu upp lolu ñi netti li sunna ci sahaba yi mo upp fuf ñi netti li lan qur'an boko upp dox te ñu jangale qur'an boko sété be mu mel yunitu sallallahu alaihi wasallam dafa rafet lu seeni jangale ak seeni deg bari wuñu ñaata julli ño riwaya qur'an kon lam lay joxoñal fofu moy ne attention ci sa passe passe ngane li la qur'an wax kon sama yon nekul lu sax ci sunna passe passe bobu la lay attirer à sa attention benen bi moy ñan ño netti qur'an ah ñan ño netti sunna limasa kayfa tukadhibu hadha alwajh wa tusaddiqu akhar kon noy deggale bi nga sofantal benen do ne xam nga lol man tane yonentou bi sallallahu alaihi wasallam du mo jangale japp bamou jangale japp est-ce que jappul sahaba yi diko xol est-ce que ñom jappu ñu yonentou bi diko xol bu dund ak ñom be fatu nak feek solul dal day raxas legui nak yaw nga ñew nga ne yaw mom do raxas yaw da ngay massa mu ne kon setatal sa fas fas motax mu ne ñun ahlus sunnati wal jamaa nara ñun mom nangu nañ ne massa amna mais ku sol dal la mais ku solul dal dañ koy day raxas naam aya bi ni mu ñewé wa arjulakum ilal ka'bayni moy dojor ñaar yax yu jog yi dojor la ñaar yu yax yu jog yi wa arjulakum seni tank ilal ka'bayni kon buñu topon lang bi lan lañuy wax ilal ka'ab ilal ka'ab mune limu feddi li ñaari dojor bi mana tank bu nek dañ koy rag ci ndox be ci dojor legi nak xam nga lam niñu arab ñeneen ñi ne dojor bi mom lil ghaya la ghaya moy fofu nga yem budé lamiñu arab nak discussion bi likoy yobbu moy fam la yem lo ndax da bok ca lañuy rag fam la yem lo ndax da bok ca lañuy rag boné waw kon dang koy ëmbalé boné waw rek dañ ko ëmbalé waye diakum ilal fi moy mirfaq dang koy ëmbo wala do ko ëmb dañ lay laaj ndax mirfaq bokuna ci loxo wala bokul bokuna ci loxo bi ah kon dañ koy ëmbalé motax ahlu usul dañu wax hal huwa mana lolu ñu tuddu min zil ghaya
ndax da bokk fañ la yemlo bu ne waw kon dang ko ci duggal ndax bokk ci nga ne dedet duñ ko ci duggal kon hakada legi ñun buñ ko doon misal ku joge ni jëm ni nga ne ko wa bo demal ba ci jakka ji bo demé ci jakka ji rek nga ñew keneen ki nga ne ko demal ba ci rond-point bi nga ñew ñaare waxa ngoo lepp ci benn yoon wi ngay jaar am deet ndax jakka ji da bok ci yoon wi bok na ci wala bok ci bokku ci kon premier koñ bi nga ñew ci jakka ji rek bari at zimmatu ko khalas la nga don dox soti na jakka ja lañ la waxon ñew nga ci jakka ji inta lo ci la rek jeexna rond point bi da bokku ci talibi wala bokku ci han kon dang koy wër parce que ci talibi la lepp tali la kon ñew ni rek dedet lañ la waxon defa goko da ngay ne fep fiu delu parce que ci la bokko te tuddu nako est ce comprendre ngeen kon lolu mo tax legui gaay di woute ci anam yoyu mais wax joju nak taxul cheikh bi mom indi mbir mi cheikh bi lutax mu indi mbir mi moy jakarlo bi sahaba yi jakarlo yonentou bi sallalahu alayhi wasallam ci dundam muy japp ñom ñuy japp mosul massa ludul da sol dal daiman day rahas sunna bu leer nañu bobu yaw nga taxaw nga ne doko jefe abadan da taxaw nga ne yaw jefe woko mune yaw kon li nga bañ moy sunna kon bul nek fi nan nangam ak nangam la yaw li nga bañ moy sunna mune diine da ñew nek yombal mune su fekkone lolu moy djublu way bi ni kon kay tank bi da ngay bomb ci ganna ci kaw rek dem sa yoon parce que lolu mo gëna yomb mo gëna économiser ci ndox mais lu tan yonentou sallallahu alayhi wasallam insisté be di digal nit ni nañu économiser ndox waye mom daiman day rahas tank bi bi ci do jori mo suñu gis mu massa tanku neen kon ki bañ lolu ci sunna devier xelat bi kon ahli sunnati wal jamaa dañ wax ne koku da wara set limu fas lan la waye ahli sunna mom fasu ñu lool te yonent bi sallallahu alaihi wasallam waxna ñu japp be pare mu ne waylun lil aqabi minan nar waylun lil aqabi minan nar ci benen riwaya wa butunil aqdami minan nar mune ki japp mu dess ci gannaaw tank bi aqab li ci upp moy shirakun alayni moy fañuy lonk dal buñ ko solé xejna legi jamano da dakk lolu mais dank dal dañ ko do lonk ci gannaaw mu ne ki japp fofu dess lu toyut mun nako yobbu safara parce que defa sagan ci benen riwaya butunil aqdam amna ño xamne buñu joggé ci souf amna ci tank bi lo xamne du laal souf setlu len lolou lolou moy butun kon bu moytu rek man na japp fofu du toy mune fofu bu toyul rek mun nako yobbe safara ba xuppu nañ ko ci lolou kon na farlu lepp toy toy nak moy rahas mais massa mom ken waxuko ci toy dedet parce que bop ken duko toyal lol moy tax ñu duggal ba bi fofu moy na loxo bi toy rek ñu ray ko ci kawar gi jeexna ndax tank bi nonu la kon du massa lañ ci jublu moy al ghaslu moy dañ koy rahas kon dalil yoy yeb nit kis ko dal di fas lenen mune a koku mom leneena nek ci mom ndax te ñepp xam nañ massa mom ci biti la rek mais ci bir mom ci bir bokku ci
kon yenn la ci ay orientation yo xamne cheikh bi mu ñu koy won mune buñ doon wax lamiñu arab li ñu jitalon legi nga ne masahtu bi ra'si wa rijli makna bi masahtu ra'si wa rijli xawna wuti mune ñaar yoy boko sété day wuté té ñaar yépp mu na nek mais ba bobu ñu def fofu moy baun zaid bi day woné né ilsaqu shay'in min al-ma'i bir-ras moy rek na nga jaarale lu mu tuti ci ndox motax loxoy boko yobbu ci bop bi du yobbu ndox ngay toyal loxoy te bu don sangu farata lu muy def soti ndox kon fi na jaarale loxoy rek lañu jublu ci bop bi amma tank bi dedet motax boné masahtu ra'si wa rijli sens bi day wuté fofu masahtu day nek rakhas na sama bop ak sama tank kon ñu né tuddu babi lolu dinañ ko ci déggé lolay jëriñ mu né kon lolu wax ju lèr la kon mom notal na né li wër moy may nañ la nga massa ci ko dal mais feek yaangi summi dal bi do massa da ngay rahas do massa buk way da ngay rahas leg leen nga jël leneen luy jël makna dal amna leneen lu meuna jël makna dal mais lolu charti dina wouté koku charti day wouté ak charti ne kon falé yépp ci dal moy bandas nit ki da dam ñu tabax ko nit ki da gañu ñu collé ko mais lolu wouté nak dal complètement mais li mana rahas ngay rahas nga massa li ci dess haka li ñuy rahas lolu ngay rahas massa li ci dess parce que amana neubul yeb mais koku duñ la wax ne ben fan ngay massa wala ñetti fan ngay massa la kañ ngay massa feek mu nga fa feek mu nga fa bañ koy bandage and nak japp andul ak japp day massa kon wouté na complètement parce que lolu da am sababu bopam Allahu a'lam kon cheikh bi neñu wal hajj wal jihad madiyan ma ulil amri min al muslimin barruhum wa fajiruhum ila qiyam as sa'a la yubtiluhuma shay'un wa la yanquduhuma ahlus sunnati wal jamaa regle won nañ jafé jafé yu bari lol fi nak mbiru aqida la buñuy baye xel ci teunku parce que nit ñi munu ñu muku texé avancer té amuñu njit lolu manta né fokk mu am té njit yi ñuy am doomu adama lañu dañuy rawanté ci iman ëppanté ci deggu gëna baxanté rawanté ci xam xam kon ñoo ñepp bo né dañuy yé manta né lolu ta gis nga ahlus sunnati wal jamaa mu né li di aj li di jihad ñaar yoyu kilifa rek mokoy jité mokoy organiser kilifa na moy njit imma mom ci bopam wa imma mu nomé kakoy def
ya habaza fekone mom ci bopam la hijjatul wada ku ko jite won yaronatu sallallahu alaihi wasallam gannaawam ñan ñoo doon jité ajgi al umara yi nga xamne ñoko jité umar ibn al-khattab usman ibn affan leg leg ay mbir xew ci ci usman boole ayyamu mina boole julli bi mom julli na boole wut Abdullah ibn Mas'ud mom da gis ne bolé mom lolou mom kenn warul xelat sax diko bayyi ñu ne ko waaw yow daima lolou ngay wax Uthman bolé wul nga dal di julé ak mom nopi lutax mu le dal waaw nonu la al khilafu shar mu ne ndaxte wuté mu ne waaw ne lol fitna la musiba la kon de woute nak ñi wax ni ikhtilaful ulama rahma laysa bi rahma budé araul fuqaha peut-être kérok abdullah ibn mas'ud bu jogon taxaw ne li man tan ne sunna moy bolé usman moy khalifa lan mo don xew la shak abdullah ibn mas'ud dina am ay partenaire la shak ñeneen yi li ñu fass moy amir limu def lol la wara def kon ban problème moy am wala gis nga motax mune ñaar yoyu kilifa rek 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 mokoy jité parce que da am lu mu laaj jihad mi da laaj jog len tok len mune kon lolou njit li la mo len di wax jog len ñu jog tok len ñu tok loloy indi yam way ku nek ak bopam han mi lool boko sété problème la dé ben bop lay doon mune ajitam non la parce que ñom ñaar da am fuñu dajé dañu dajé safar ñom ñaar fok bokoy def nga tukki te xam ngeen tukki la ca ne ci ay mbir day la jaxaso dajé ño xamné subhanallah budé xex li len dajalé moy fitna ak musiba ak réalité budé acc li len dajalé moy jaamu yalla mais bokku len anam yu wuté la kon la budda min sultan ko xamne mokoy mokoy jité la budda té lég lég ñi doxalul islam sax lég lég dañ doon def anam yu mel non Sénégal époque kan mo fi nekkon commissaire pèlerinage han ñu yagg ya amna ñoo xam sax xamuñ loon te buñ leen ko waxe sax dañuy wax dedit han ki nekkon commissaire pèlerinage moy Jean Colin Al Kafir mo doon jité ajgi Jean Colin oui premier avion mu andak mom be Jedda ñu def protocole bi yépp mu sotti mom mu jël avion dem France parce que Al Kafir la ya duful Makka ñu def pèlerinage mais premier avion bu yéllu ci wat mu ñew Jedda ñu def protocole bi ñib ci Sénégal lolu lu waralon lolu sulta moko defo té yoy yeb jaar nañu ci dé kon motax limu wax mu né njit moy jité lolu mu jéxal ko nak barruhum wa fajiruhum mune mo xam njit bi nak njit bu djub la wala njit bu deung la mais ken du ko ci wutu mom moy njit li jihad bi mokoy jité mo xam djub na mo xam deung la khalas
wala ki mu tan jumna deung na mom la te force ngeen womatu gannaawam parce que loolu la len sharia sante mo xam jihad bi la mo xam aj bi la xejna loolu mo taxone senegal yi teunku gannaaw jean colin parce que gannaaw mom lañu nommé te teunku gannaaw li len sharia may ci lo xamne moy ay côté administratif loolu la waye lu aju ci côté diiné teunku len parce que duggu makka kon yoyep yoy amna fi jaarnal mais yoy misal la yo xamne misal subhanallah yu leer nañ mune lolou nak ñun ahlus sunna wal jamaa dañu japp ne non la wara démé bi bes pinch bañu démé bi am ay kurel nak yu japp ne am nañu autonomie er bu len nexé ñu ne jihad er bu len nexé ñu atté ci kéfer ku len nex er bu len nexé ñu dag ku len nex duñu wax ak mom duñu def nang mais lolou day indi problème lolu motax gaay itam def riposte walbaté ku ci gannaaw kuko def ñu voté séni loi bop ñu né terroriste bas lég lég sax bo len arranger bo doxé ci mbéd ñu yaw di nga yékété sa tank bi niru nak terroriste terroriste ga buñ la mënul atté lenen yobbu la fi door la mandat déré mandat dépôt faté la fa des mois wala des années bo waxé day mu né day woté lu jëm ci terrorisme do ci man dara xolal buntu bo bako ahlus sunnati wal jamaa teji yaw wo nangu won lolu sa yon neku ci yaw njit li mo xam ku bax la mo xam ku bon la yaw top ko rek bu la digalé lu haram bu ko def bu la téré farata bu ko bayyi ngay ci dess bayé ko ko nga ñongal der deretu julli di ak deru julli di ak alalu julli di nga ñongal ko rek amul ben problème lool nak ci loolu ñun lañuy baña teunku motax mu ne loolu moy position ahlus sunnati wal jamaa arabi dañuy wax ne man jahila an shay'in ada ku rere dara mu ne dañ koy nono pas pasu ahlus sunna ku ko bañ dañ ko xamu yaw li nga japp ñom japp ñu lolu de yaw li nga japp ne ñom dañuy déggal njit li way njit yi ñom woor na leen ci lu dagan dong nga leen di déggal ñom xam nañu lolu té woor na leen yaw bo amé jamm da nga yé nit ñi mom day dem rek ba gis na nek personnel lepp lolu tax ñu lay xex mais xam nañ né do terroriste xam nañ ne indi wu fitna xam nañu mais ñom lañuy fas ñi buma toge nopi ci ñom constitution bi sax da fi joge si loloy deug donc ñom fofa lañuy xol bul japp ne terre à terre yi lañuy xol la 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 ñu am na yeneen ñuy xol parce que bo jangale nit ñi yé nit ñi gëm lo leen yalla wul wo leen yalla bëgg lo leen sunna gëm lo leen ko ñu teñku fonk seen bop di liggéey di jëriñu di jëriyé wa ya xi yaakar nga lol dina yag lol du yag de lol du yag rek nga gis na ndek perte nga bo la nga ko yegg fekk perte nga lolou mo indi jafé jafé yoyu kon ahlus sunnati wal jamaa ñom leralal nañ ne ñu ne la ila qiyamisa ñu ne lool nak do bes penc de du ci jamano bi ak jamano jale abadan mu ne te loolu kenn munu ko yaq kenn munu ko firi aqida ahlus sunnati wal jamaa nonu la deme non la deme amul problème bu amul lu muy jur bu amul lan lay jur liñu fatale ko ñun mbir mu am ay nit deggo ci ay rew deggo ci mu nek mbir officiel boye bo nga ne ci aduna bi waye ndeke amna lu nekkon ci suuf moy jihad afghanistan xejna xale yi legi amna ñu bari
leru len mais jihad afghanistan ñepp ci d'accord won ñepp masayih di khutba warate kat di waré borom khalis di génné alal ñu encourager len ñuy dem jihad afghanistan ndekete yo amna ño xamné sen mbir la won pour ñu tass union soviétique parce que ñaari carte na fi nekkon amérique russie amérique nak réussir on na ci côté bobu réussir ci bañu duma russie ben libérer afghanistan d'accord di yobbu di def prêt di yobbu ay nit c'était officiel motax ba gannaaw ga kep ku maison blanche ne diw terroriste la parce que lan moy tax ñuy wax mune parce que dem na afghanistan mais yoy pour dem afghanistan c'était officiel université arabe saoudie bu vacances do ñew ay nit gën ñu ñew taxaw ku bëgg dem afghanistan mais yow da nga do déposer passeport def yépp américain yi encourager ko taxaw ko ñu défal la visa yobul la bisaw tagat la nga dem jihad bu école ubé nga delu ci mais ñom da nga yakane passeport yoyu xamuñu ñi dem ak ñi demul ñom lañu bëggoon ba mu amé ñu tejj ki bi ñu nane les arabo afghan ñi joto na dem té ñewuñu ñi ci opon may saoudie yi ak algérie yi ak yamane yi ak ki érythrée ak somal ñi ñu gino na ñëmé ci man ñi ma xamone ñi doon dem ñu ci opon kon c'était officiel mais dañu teub rek walbatiko du li motax ma indi qissa bi li tax ma indi qissa bi fu mu muju ñu rero tasko amerique dugat mu nekkat colonie bi gena graw ci bi union soviétique don def lutax ndaxte da amone ay bop bu ne am ay partisans lol la won amona sha masoud mo amone ay rew yo xamne koku lañuy jappelé mo am qutbuddin hikma char am ño xamne presse lu upp ci asie mom lañuy jappelé mo am sayyaf am ño xamne mom lañuy jappelé légui nak door nañ afghan dem na mais groupe yi mais ku nek tok fa nga fété won kan moy amir ah ñu réenté sen diganté sa masoud lañu jëk réy sa masoud lañu jëk réy am ci ñom ko xamné da daw dem saoudia ki ci xawona muju tuti moy qutbuddin hakba char mbir mi sotti wul xalé yoyu nga xamné ci bir guerre bi lañu judd won ñeneen ñi xamatuñu sax seeni mbokk té xex rek lañu am majeur nañu ñu dal di génn ñu né gaay yi li ñu def c'est pas normal ñu former taliban lolu mo former taliban ñu né il faut écarter les ndax ñu mengalé afghan xolal ahlus sunnati wal jamaa lam waxoon fekkone ben amir la woon lolu dina am ya fi do am kun yoyu lañu wara sétlu di xolaat ci tarikh ñu bayyi ci xel bu baaxa baax yoy yeb jaar na fi amna ño xamne xamuñu ko amna ño xamne faté nañu ko mais ñun loolu dañ ko dundu bobu ñu ngi université lu mu tuti ki xess be dem université mais amna yenn yo xamne dang koy xam dang koy sét dang koy laccé da ngay gis situation bi yoy yeb dafa am légui nak ga yoy yu nga xamne nak légui ñi ma leen wax rew yoy ñu ne ken dootul delu ci ku ñew rek terroriste nga ku ñew rek terroriste nga ñoñu dess fa nuñ fay dundé cheikh ya doon wax
encourager nit ñi waxatu ñu commerçant ya doon génné seeni alal ñu yobbu fofu ñom ñukoy dundé di def nangam cotiser tuñu kay fay issue naka lañuy dundé ñu revolt légui ñom na dé rek légui am ci ñom ño xamné nak idée yi nga xamné ño ci nékkon moy ñi nga xamné ño doon wax bé tay ñu dugg ci li ñoñu waxatu damaay soy ay bombe dugg ci jakka exploser ko li mo indi li lool nak nek musiba ci bir aduna bi ila yawmina hadha musiba yoy dessna mais dafa am fu mu soxé ko lool day rafet leg leg ñu xam situation bi lan la ñoñu ñoo ay terroriste ay mécontent lañu parce que legi ñom dund ak dé la rek damaay dund rek ba ma dé té ni buma buggé dundé ni xejna déwin bi di da yag kon na dé rek yobale ñeneen sétatuñu li sharia la li nangam la li non na dé rek yobale ñeneen xam nga kuy jël ay bombe diko sol mo woor na ko né day dé niko yobé ci lolu xam nga debou dé alal mom alal waru duggal nit ci lolu parce que alal bi do ko lek budé njit yow do jité dé nga mais amul choix choix ci bopam la amatu gisno legui li rek moy yoon wi kon na def lolou legui nak gaay top len kep ku mosa dem ñu top la da am ño xamne dem nañ xexi am ño xamne dem nañu ñu formé len ñu top rew yi nak kep ku ñu mosa formé rek ñu téy la ñu né waji terroriste am nañ ci ay tektal nangam ak nangam ak nangam mu ngi ni c'est vrai mais kay yi ñu bindu yu leer nañ ñu la mom demone na ci voie légale ñu entraîner ko ci voie légale mu am soit man demay ñibi ñu bayiko mu ñibi ñu ne koku kon koku danger la koku terroriste mo xam wax ba terroriste mo xam waxo terroriste te dafa leer nañ ñu bo demo maison balance da ngay gis lepp tout fo mo na dekk fo mo na joggé bu len nexé sa ñu génné say passeport mu ne mu ngi ni passeport ya ngi ni yoyu nañ ci baye xel 11 septembre amna sawuje ñu waxon ne ño ci bokkon ño nekkon ci avion ño def nangam ak nangam ñu genné seeni passeport té ñoñu boba ñu ngi arabé saoudi tok dundu ma zahabu ila america donc il faut ñuy xam pexé yé fer way il faut ñuy vérifier passeportu ahlus sunnati wal jamaa suñ ko xamone taxaw ci erreur yu bare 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 duñ ko def erreur yu bare duñ ko def mais na gannaaw passeport bobu gaay itam pour mu leer lañu bañ bo ne dang koy leral sa ñu la jihadiste ba c'est ça amna fi at yo xamne ñi meo jangale babul jihad non jihad surutul jihad ñi meo ba way ki jihadiste la ya akhi te xolal ahlus sunnati wal jamaa li mu wax ci jihad benen ñi président di yebal ñuy dem ci dekk yi ñoñu lan lañu ah ñay jihadiste lañu mais gannaaw nak amir bi mo len yebal ah non ñi dañu nek ci légal ay conflit bu amé duñu yoni ay militaire si conflit bu amé mais dañu yoni ay militaire mais conflit amna yoni nañ ay militaire ñu né ñoñu c'est légal waaw parce que amir bi moko yonné yow ci sa bop nga ropé ku démal sa bop ñu né la terroriste nga parce que amo ci ndigal parce que kenn mënu la maîtriser lool la yow kenn yébalu la kon kenn mënu la wax bayil wala mu né la défal wala keneen ku ci bokul manipuler la lool lañuy bañ nak motax toujours boko sété islam bi lim lay digal même bo jëfëndekoul islam nga jëfëndeko administration rek boko gisé da nga yegna aha li mo légal yow li mo légal kon mbir bi yépp nak non la démé lolou moy passe-passeu ahlus sunnati wal jamaa kon mou lay léralé lolou ci passe-passeu rafida parce ñom lan lañu fas ñom dañu fas ne jihad amul lutax jihad amul mu ne parce que imam amul
wa ya tural tak imam amun mun ada imam la buddan yakuna ma'suman kilan la wax barruhum wa fajiruhum idha laysa ma'suman ñune imam ci ci ay fogg mu nek nit ko xamne du moy yalla yalla ko samal bopam mais ban imam la ñune parce que imam bobu ñu ngi koy xaar imam bobu ñu ngi koy xaar wa imam bobu fu mu ne ñune parce que dakhala fi sirdab da am khuntu mu duggu te gennagul fokk rek ñu xaar be mu genn parce que mom rek moy imam imam bu mujju bi donc motax ñoo ñu am seen fukki imam ak ñaar legi nak fukki imam yo ñaar yo matna manana fuk ak benn bi matna mais benn bi mom mom lañuy xaar ñewagut parce que benn xalé la bu reer ko bu lañuy xaar nak ñewagut li nak moy problème bi ya akhi gis nga li mo indi fitna yek histoire yek problème yi kon yow bo fi nekké président ñom reconnaître ñu la parce que yow do imam waro wax ci diiné kenen ku dul ñom waro wax ci diiné té ñom mbir mi lérut fok imam bobu ñuy xaar mu ñew moy al mahdi muntazar koku moy ñew léral qur'an bi nu muy firi nu mu mel kon qur'an bi légui li ci yonent bi def li ci sahaba yi def ba légui lérul ñu né non parce que ken waru ko commenter lu dul imam te imam da wara nek ma'soum kon pass pass bobu lumuy firi moy ta'til pass pass bobu day firi ne soxla nit ñi ngay galankor du dem ñun ñepp legi ñu dañuy xaar rek be koku ñew waxal ñu lan la qur'an di firi ñu ñuy jamo yalla mu ñuy jamo yalla dañuy xaar koku rek mu ñew mbir yi xew mu sok ñu ci dogalal dara ñi fi nek manuñ dogal kon lu ñuy def kon pass pass yoy donte ñu bari réré won nañu ko mais mbir yu yag la yo xamne da ngay gis effet yi legui da ngay rew mu ne da ngay gis mu feñ fa li feñ yow xamo lan la mais ahan kay ay mbir la yo xamne dafa amone mu jaddon yoon legui moy ñew gis ngeen ni weddi sunna yeneen ñu weddi len ci alquran ñeneen yi lolu moko indi waji jaar ci lolu fekk mom xamuko sax fekk jeexitu yoyu la ndax nek fi di wote wo wilaya mais fofu rek la joge fan la joge nit ñeme tok dañ na mbokk ne mom yalla yoni nako nit ñeme lolu waxi ñu dafa am wali mom wilaya la wali yu yalla la yalla da koy dey yalla day dugg ci mom yalla da koy won al arsh yalla da koy ungi lu ne muy ben way bu taxaw rek dal dina wax lolu mais lolu fuñ ko jele mais ay idée yu yagone la ñukoy retourner nak fek ahlus sunnati wal jamaa sakon nañu affaire bobu lu yag yaw nga tok fofu ah man na nek yalla man na lu ne lolu moy discussion yalla man na lu ne lolu te actuellement lolu lañu gëm musiba yek fitna yi nga xamne ñu koy dégg légui mais lolu lañuy gëm lo ci man parce que ku nek rek woté wu lu ko neex gannaaw ki leral ñewagul kay ku nek woté wu lu ko neex rek lolu ay jafé jafé la yoy jeexit la yo xamne mu ngi joggé won ci ar-rafida mu dugg ci ci bir julit yi mu muja indi fitna yo xamne fitna yu doy war la yo xamne kenn xamut ab musibam fumu yem lolo sunna mom dal di ñu leralal lu bari lol ci anam gogu ci deggal kilifa akata deggal kilifa bi nga xamne ne nañ deggal ko nak moy kenn ki yelif ñep kok lañu nan ko deggal kenn ki nga xamne mo yelif ñepp tay buñ ko do wax Senegal c'est le président de la république mo yelif ñepp kon moy fal moy folli
lolu ahlus sunnati wal jamaa gem te ci lolu lañuy saxal koku di fal di folli nak day war ci yow ta'atuhu fil manshati wal makrah day laaj nga deggal ko nangul ko ci lula neex ak lula nakari fek nekul moy yalla fek terewula jaamu yalla bu togon mune tay ken bu mu genn waro genn khalas waro genn parce que president neena buñu genn parce que bo gisé mune buñu genn amna lu tax yow ki gennul nak do xam li tax leg leg yow ki genn na nga xam li tax leg leg nga genn dajé ak leneen nga xamne ndeke li mo taxone mais leg leg nga genn dajé ak ñi mu yoni mom ñu tangal sa yaram fitna la lo ci man dara koku nak momitam xelam pas pasam jikko mais ci lolu lay gouverner motax mu la barruhum budé ki bax mais ci yoonu yalla la koy tek ci yermane la koy tek ci njub la koy tek mais budé ki yes nak ci fetteru la koy tek ci def lu ko neex la koy tek mune kum ci mana don nak deggal ko ndax te deggal bobu rek moy indi jamm parce que boko bañé deggal rek mu nek kan ngén di rayanté muy ray ñi di tej ñi ñi génn di yuxu di yaq di lak di def ay fitna di def ay musiba comme ni mu rombé won époque li moy suñu problème mais bo sété ahlus sunnati wal jamaa deug deug ñom réglé won nañ mbir yoyu ci anam yo xamné anam yu lèr nañ la parce que xam nañu né njit bi ci bopam day joom parce que nit la mu né su joomé sang ko sutura ñakoy jubanti dem gaganti ko motax mu bok ci seeni ñaan yaw yalla ñu ngi lay ñaan nga defal ko bitanatan saliha Allahu akbar nga defal ko ay conseiller yu jubte bax bu joomé conseil bi ñu ne ko non day am de bu len yaakar dem di non wallahi day am leg leg nak amine bi duñ ko yek man ci sama bop day concerner président du ben yon du ñaar yon ndax yek nañ ko ndax wax nañ ko ci presse non mais waxtan nañ ci dit nako jëfé na wala jëfé wul koku benen mbir la mais yow lila war rek def ko namu la waré bi légui man na né bi légui président mëna def ak problème nga ñaan audience toga mom ané ko mousé le président nangam ak nangam ak nangam man mi dé non la ko défé mousé le président mané ma waw mané ko li nga wax du waxu kilifa lan duma ci jaar parce que won dañuy xam lan la mané ko li nga wax mané ma waw mané ko du waxu kilifa ema ah mané waw mune yaw taxul ma wax ko mané waxu mané man mako tax dé mais waxu président dafa 10 kenen dina ko dégg fas lola té non day indi fitna amna wax yu sew yo xamni président du ci jaar am nga ñu la ko waxal mune ma doto ko dégg kon mu ngi am yaw nak bo né président def na nangam dama yow ci kaw minbar bi mané ko li nga def du yoon mais c'est pas ça lolu du aqidatu ahlus sunnati wal jamaa de té lolu du défar day yaq lolu du défar parce que mo la upp katan mo la upp sañ sañ mo la upp man man mo la upp ay nit c'est ça bu ko nexé légui mu sakal la fexé mais lolu ya akhi bëgg nañ nga dess di khutba kon xelatal yoy kon yeb nañ ko dal di baye xel mbir mu ne nañ ko baye kako wara def mbir mu ne nañ ko baye kako wara def kiko wara def
bu defé nam ko wara defé fam ko wara defé yiw rek lay jur yiw rek kon mbok yi nañ bay xel dé lég lég nit ñi dañu yaakar né nit ñi dañu saggan dañu tok rek ñi dañuy fontu ñi dañuy def nangam lolu amul dé kilifa ya ngi wax dé kilifa yi bu waxu doon musiba amna ñi wara wax ñu ngi wax fañ ko wara waxé kilifa du taxaw di diingat ya xi kilifa lolu du rôle kilifa kilifa du diingat kilifa dañuy tok wax ci secret man nako joti ñu wax ca manuko joti mu bindu yone ko te yoy yep mu ngi am lepp ngi am kon lolu moy doxalinu ahlus sunnati wal jamaa leg leg nak boko xébé mun na indi ay jafé jafé kon borom bi subhanahu wa ta'ala lañuy ñaan yal nañu may pass pass bu deugute leer te tek ñu ci yoonu njub te nangul ñuko suñu problème nak moy teunku mbok yi nañu nangu kliftef gis nga kliftef buñ ko nangu won problème jeexna kër gu neñu nangul borom kër gi ñu nangul chef de quartier bi ñu nangul sous-préfet nangul préfet nangul gouverneur so nga dem ci président de la république problème dina am ya xey problème du bari problème du bari mais boné bagnna la hawla wala quwwata illa billah assalamu alaykum wa rahmatullah